Assalamualaikum sama gars yi maa ngi leen di siyaar su nekk ma dala jox sa wàccuwaay ma ñëw def vidéo ba ndaw rek tontu Ibadou Rahman yi tuuti rek si li nga xamante ne wax nañu ko ne lii bokkul si projet bi ñoom Ibadou Rahman yi parce que président Bassirou Diomaye Faye dem na seeti Serigne Mountakha ak Serigne Babacar Sy waaw léegi lan moo bokkul si projet bi la fekk mu dem nuyu leen fuun seen loxo jox leen seen wàccuwaay yëkkati téere alquran bi nga xamante ne suñu borom moo ne Seydina Mohamed zalikal kitaab laa rayba fiihi waaw téere bi sikki sàkka amu si léegi nag mu màndargaal ak jullite gi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye jullite na ko waaw léegi yéen lan ngeen bëgg si loolu wax leen ma lan ngeen bëgg rek ah Diomaye ñoo jële fi diine wala Diomaye ñoo jële fi laa xamante ne amaana peut-être Sénégal bëri na fi lool mooy wasila waaw bu mën a wasila nag waxuma yaakaar ndax tey ku ñu yaakaar yàlla la ñu yaakaar ñu mu yent bi sax kenn du ko yaakaar loolu waxin la donc da ngeen di nekk ay nit président Bassirou dañ ko fal pour mu liggéey Sénégal waaw diine gi nag kasi nekk mu topp diine gi nga nekk waaw gëm leen yàlla gëm ñu yonente bi jeex na point ku si nekk ak sa diine ñi topp tarixa ñu bàyyi leen ñu topp seen tarixa ñu topp seen sëriñ ñu bàyyi leen ñu topp seen sëriñ le reste moom président Bassirou li ñu ko sas mooy mu liggéey Sénégal mais yeneen yi ngi siy boole nii da ngeen koy bàyyi rek te yàlla tax voilà